الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن خلفائه ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عنه. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر والتفي بنصرة تأتي لنا بصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بالتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالعسل عن الدجى جهلي بالنور العلمي يا واسع العلم ومحط فهمي. asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñuy jàng ñu ngi leen di nuyu di leen wax salaamaaleykum gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi nga xam ne lim tànnoon ci métier yëpp mooy nekk jàngalekat, ndax li si xam-xam njëriñ, ndax diine, ndax doomu aadama bépp lu muy taxawaayam bu muy mën a taxaw rek mu am njëriñ fokk mu ànd ak xam-xam. ñu ngi woon si bunte juróom-ñetteel bi si téere rimaax bi, rimaaxu xisbu rahim ala no xisbu rajim bu Mawlaana Cheikh Omar Fouti. ñu ngi mujjoon dërs bu mujj bi ci waxee ne lu bëri ci wàllu yi nga xam ne xiis nañ daraja aimal mujtahidun yi ci maqaama bu xóolu, ñoo xam ne dañ daan dajeek yonent bi lu bari te seen ñoon jamono dëggal nañ ko. kon nag rawatina ñi nga xam ne ñooy mujtahidoon yi nga xam ne ñooy aimatul umma bi. bon yonent bi wàll bokk na ci karaamay wàll yi ñuy gis yonent bi buñ gagee ba gàgg buñ amee luñ koy laaj mu koy laaj. loolu lu tawaatul ñu bari gis nañ ko, donte am na ñu koy weddi nag ku mënta gis yonent bi bu la neexee nga ne kenn mënta gis yonent bi. bon foofu la ñamoon. moo tax mu ne woon naka lay ñuy tàggalee ñi nga xam ne ay farlu lañ. képp koo xam ne da ngay tàggalee ñi nga xam ne ñooy njiit yi nga xam ne ñooy njiitu mujtahidun yi ni Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal ak ñi Cheikh Omar limoon yëpp, nga roy kenn rek ni si des ni si ne nekkuñ si dëgg. mu ne ko loolu mooy dëgg réer te mooy màndargaam kuñ dàq, mooy màndargaam ku sori yàlla. bon yàlla nañu yàlla musal ñu gëm ñëpp. waxoon nañ ne borom xam-xam yi seen côté yërmande la. ñu ñëw tey mu ne waqaala wax na fi uhudil muhammad yi ci kóllëre muhammad yi, téere bi mu tuddee uhud muhammad yi moom Sha'rani. waqif taxawal yaa aqi yow sama mbokk anil amali ci jëfee bi kulli shay'in ci lépp loo xam ne lam tasrax le hóoralut asariatu sariam bi hukmi ci àtteem. mu ne bu boobaa nag yow mbokk mi na nga taxaw bañ a jëfee bépp mbir moo xam ne sarian leeralut àtteem. walam tajma te dajewut al aimatu njiit yàlla ci moom, ak lépp loo xam ne njiiti diine dajewuñ si mu àtte boobu mu ne teg ko fee bu ko jëfee. bon bu ñu nee àtte boo xam ne ay charge ko indi wala àtte boo xam ne sax xamuñ fu mu jóge te sariya leeralu ko, xeet bi borom xam-xam dajowuñ si mu ne teg ko fi bu ko jëfe. wala tataadda bu ko jéggi bu dem fenn bu ko passé. ndax fa inna allah naka yàlla laa yuqasu defut jàpp illaa bi ma saraxate la leeral la bii ci ma ashariatu sariya. ndax yàlla du jàppee kenn lu may li nga xam ne sariya leeral na ko. li sariya leeral mu ñu war koo jëfe, boo ko jëfee ñu fay la, boo ko bañee jëfe ñu dugal la. li sariya tere mu leer, soo ko baxee ñu fay la, boo ko jëfee ñu mbugal la. kama anoo naka moom laa yu aqu defu jàpp as-sahabatu sahaba yi illaa bi ma saraxa lu may la leeral la bii ci ma alquran wa sunna ak sunna. naka noonu tamit duñ jàppee sahaba yi lu may la nga xam ne alquran ak sunna leeral na ko. sahaba yi buñ leen di seet seeni jëf dañuy seet ndax dëppoo na ak alquran wala sunna.
wa qadri mu ne na nga nattale na nga seet yaa aqi sama mbokk nafsaka sa bopp na nga nattaleeg sa bopp na nga nattale annaka yow fi sama ni saxaabati yaa ngi si jamonoy saxaaba yi wa qabla wujudi jami masab njëkk xam boole masaba kii mbir yi mu ne jàppal sa bopp ne yaa ngi si jamonoy saxaaba yi nga xam ne booba njëkk na benn ngir di feeñ mu ne mu lay laaj mu ne xal kaana ndax dana nekk alxaqu yàlla taala ko ne yu aaxisu du la jàpp di la jàppee illaa bi muxaalafati ma saraxat lu may ci la nga xam ne uute nag la leeral na bii ci ma shariatu sharia bi wa kazalika naka noonu alqawlu wax ji aana léegi mu ne nag dangay jàppe si bopp ndax booba soo nekkoon si jamono yontu yàlla dana la jàppe len lu dul li nga xam ne sharia daf koo leeral lim leeral ci ay santaane ki digle ak lim leeral ci ay tere ak ay wattandikuloo loola si la lay jàppe boo defee lim santaane ñu jàpp ne yow mii def nga lu baax ñu fay la boo defee safaan bi ñu jàpp ne def nga lu bon naka noonu tamit nag ba léegi waaw mu ne loolu moom la Saxraani wax ca Uhudu Muhammadiya intaha mu ne qultu ma ne man Cheikh Umar wa iyaaka wattandikul nag yow anta fa ma ngay dégg bi maa taqadama di jiitu an nii naka man am na o damay tere mina tamas habi ci jàpp masab maanaam ci ngiru bil masaay bi ci ngir yi maanaam nag li may lay moytul nga bañ a dégg na nga ne Cheikh Omar dafa tere nit ñi jàpp ngir déedéet waxuma loolu de wa min fahmi zalika ak dégg loolu min kalaame suñu waxaasa ji suñu wax ji ñu ne dangay jàpp ne sa bopp ne jamono yonent bi alquran ak sunna rek gannaaw si booba masamul na nga jàpp bu loolu bu ko déggee ne dama wax ne masab bi bul jàpp masab déedéet faqan naa daa xoote na ala nafsi yi ci boppam bil jahli ci réer wa qillatil fahmi ak ñàkk dégg ala ruusil asraji ci kanam seet yi képp koo xam ne loolu nga fas bon loolu dafay teg na sa réer ak sa ñàkk dégg bal bay innama manana naka dañoo tere iddia wujubi ittibaai bahdiha duna baadin li nga xam ne moom lañ tere mooy xoote war ak topp ñenn ñi bay ñenn ñi loolu la ñu tere mësëb boo ko amee boo toppee sa mësëb tamit dangay nangul ñeneen mësëb yi ne ci nekk nañ ci njub li ñuy bañ mooy nga jàpp ne sa mësëb bi rek moo nekk ci njub ña sa ne nekkuñ ci njub loolu lañ tere waaye terewuñ ko am mësëb wa man taasaba ku parloona bihaa ci mësëb yi al majma ba ñu daj la nga xam ne dañoo dajee ala xurmati yi ci xaraama ala xormati yi ci xormaal ko bu fekkee ne dangay parparloo ci dajee ci li nga xam ne dañ koo xormaal loolu dañ ko xaraamal wa min al inkaari ak weddi ala man siwa tuddul moom baynal masaay bi ay imati ci diggante ngëri njiit yi maa ànd taswita ànd ak nakay xemale bayna xaa ci diggante bi intiqaan ci pas-pas an naa naka moom masa bi kulluha lépp ala huddan nekk nañ ci njub wasaabi huddan ci njub wasaabi ak jot dëgg waajibun aji war la ala kulli muminin ci bépp jullit bu góor wa muminatin ak bépp jullit bu jigéen koo xam ne dafa parloo ci masab te loolu mooy liñ dajee ci xaraamal maanaam liñ xaraamal mooy nga parloo masab ak ñuy weddi leneen lu dul moom ci masaay bi ñu ne Malik rek lu dul Malik dara wala Saafi'i ne Saafi'i rek lu dul Saafi'i dara waa Ahmad waa Hanafi wax ko wala ñi nga xam ne Ibnu Taymiya lañ topp ñooñ képp ku si topp sama ilimaan nga ne ilimaan ji rek moom moo nekk ci njub ñi si nekkul njub loolu mooy liñ tere mooy liñ xaraam bon li war ci pas-pasu jullit ñëpp bu góor ak bu jigéen mooy ñu xemale masab yow xam ne ñoom ñëpp si njub lañ nekk ak ci dëgg wa min al inkaari bokk na ci weddi xaala man yaamalu ci koo xam ne dafay jëfee bi jamia shariati ci mboolem sharia bi al muhammadiyati bay ko jóg muhammad allati bi nga xam ne dawana bind nañ fiyaa ci moom masaayil aimatul arbaati ngëri ñeenti xilimaan yi
li ilmi ngir a xam anna min al ahadisi nekk na ci hadis yi as-saxiisu bu wér boo xam ne maa boo xam ne lam yëblu jotut waahidun kenn min al aimati ci njiit yi loolu li nga xam mooy dangay xam ne ku weddi ak di weddi ne ku jëfee mboolem sharia ak ngër yi nga xam ne mu jëfee dangay xam ne am na hadis bu wér boo xam ne xaj na jotut njiit yi kilimaan yooyu law balaxoo su ko jotoon laqaala bii bon mu wax ko bon dañuy xam ne borom ngir yi bu xamoon hadis bu wér boo xam ne fekkee ne xam ne daf jotu leen xamuñ ko ndax buñ ko xamoon danañ ko wax wa anna woo nako moom xayru muayyanin nekkul lu ñu ràññeel bal bay du si bu dafay jot fi waaqiatin ci benn xew ko waaxidatin bu benn wa fi uxra ak ci beneen xayru bu dul keneen ku dul moom léeg-léeg benn xew ñëw benn ilimaan def fatwa jot dëgg beneen xew ñëw keneen jot sa dëgg wa amma indal masubati ndaal fa nga xam ne moom la ñu jot te mooy jot dëgg fa kulluhum ñoom ñëpp musibuna way jot dëgg lañu ñoom ñëpp bon gannaaw si dañ doon wut dëgg ñoom ñëpp yaakaar nañ ne ku nekk si jot nga dëgg bon wa ayu faidatin ban njëriñ moo nekk baqeet mooy des di taxasu bi ci parparloo wala inkaari ak wet bon lan mooy tax nit ki di taxaw sax ci benn masab wala sax ci benn imam jàpp ne moom rek moo wax dëgg ñi si des waxuñ dëgg xataa ñooñ sax xam na si ñoo xam ne bu ñu indee hadis sax nga ne hadis boobu daif la wala hadis boobu mawdu la wala nga ayibal ko pour lan pour bañ a bàyyi sa masab bi wala sa imam bi dem fekki imam bali ndax kali indi na wax joo xam ne mën naa am hadis la faqad sakara tudd na acheikhu Saarani Abdul Wahab Saarani fi huudil muhammadi téere bi mu tuddee huudil muhammadi mooy kóllëre yi muhammad yi anna sayidi aliyan xawaas naka sama sang aliyan xawaas radiallahu taala anhu yàlla na ko yàlla xaala wax na ne wa kullu man lam yablux képp koo xam ne jotut martabata tabaxuri dara martaba géeju fi ulumi shariati xam-xamu sharia yi wa maarifatu adillatil mazahib ak xam tegtali mazhab yi mooy ngër yi koo xam ne géejoo si sharia xam-xamu sharia yëpp nga xam ko xam alquran xam naasix mansuux tafsir lépp nga xam ko sharia xam fiq lépp loo xam ne daal ay jumtuwaay sharia la nga xam ko ba pare mazhab yi yëpp ku ne nga xam fan mooy tegtalam ci wax ji mu wax mu ne fa man laasam moo ko taxoon ak moom alwaquma tabbi fi tadayuni ci diin topp diine bil aaraay ci ay xalaat allati xalaat yi nga xam ne laa yaakaar du xaw yashadu di seede bi haa ci moom kitaabun alquran wala sunnatun caagan sunna koo xam ne dangaa taqoo nekk ci diine di diinewu ci xalaat yoo xam ne xawutan am seede ci alquran ak sunna bon waroo weddi waroo diŋat bon fa tabaxar géejul yaa aqi yow sama mbokk fi ulumi shariati ci xam-xamu sharia yi wa kutubi suraaxiha ak téere saraax yi ñi ko saraa demal jàngi sharia téere yi saraa sharia te mooy téere masaay bi nga dem jàng ko wax fas mokkalal maqalaatim seeni wax xataa takuna ba nga nekk aarifan di aji xam bi jameel masaay bi ci mboolem ngir yi da nga dem jàng ba xam mboolem ngir yi li anna ndax te xam ngir yi yu aynuhaa daf koy dimbale bi aynihaa kon ci jëmmam ndax xam ngir yi ci jëmmi ngir yi hiya moom majmoo shariatil mutaharati mooy mbooloom sharia bu laab mi gis nga ngir yi liñ indi yëpp tabax daf ko seen mu dawanaat yi loolu mooy mboolem sharia bi mu ne waru ba ma taddayana xamaan na mu diineeku muqallidun ajaroy fi masabin ci benn ngir bi xawli imaam yi ci waxi limaanam min tariqi yi ci yoonu xilaat mën naa am koo xam ne dafay diinewu di roy benn ngir te xilaatab imaam la topp fa saxat mu wér al ahadisu ay hadis fi aaxara ci beneen ngir biddi da saalika ay safaana booba la xilaat
nga gis xaddis boo beneen ngir ba am xaddis bu wér boo xam ne safaan na naag xalaatu masab bële wa waqafa mu taxaw maa masab yi ànd ak ngërëm mi fa faatatu mu raw ko alxamalu jëfee bil ahadis sahihati ci xaddis yu wér yi ki nga xam ne dafay taasub dafay nekk ci ngërëm ci benn ci jaamu ci benn boo xam ne xatte booba xalaat ci xalaatu imaamam la jóge moo am beneen ngir ba xaddis bu wér boo xam ne indi na ci xatte booba mu ba fa xaddis bu wér ba mooy ci ngërëm imaam bi fa axta am mu juum tariix sunnati yoonu sunna boobaa dafay juum ci yoonu sunna fa qaala mu ne moom saala ne wa qaala wax ne baadul muqallidina yenn way roykat ñi loolu la an ara su fekkoon damaa gisoon raa ma gis imaam yi sama hilimaan dalilan tegtal maa qaala la wax bii ci moom juhudun ak weddi wa qusurun ak gàttañlu bon law anna ra'yu imaam yi su fekkoon na sama xalaatu imaam dafa am dalilan tegtal maa qaala du wax bii ci moom juhudan ngir weddi wa qusurun ak ngir gàttañlu mu ne su fekkoon ne sama xalaatu imaam bi dafa am tegtal boo xam ne daf ko am ci alquran wala sunna bon du ko wax ngir weddi wala gàttañlu maa anna nafsu imaam yi ànd ak naka bakkanam ilimaanam bi xat tabaar dañ na mi ra'yi ci xalaat ànd ak ilimaanam jooy moom dañ na ci xalaat ne na su ma xalaatee sama xalaat wax ko ñu indil moo xaddis bu wér wala alquran yoo xam ne andee ko loola damay ba sama xalaat dem sa xaddis ba mu ne woon naxaa tere na xayru keneen ku dul moom min at bàyyi ci way toppam yi xale ci moom tere na tamit koo xam ne daf koo topp bu fekkee ne xalaatam la indi ñu indi loo xam ne ji nas la bu wér mu ne nañ baleen sama xalaat bi te dem sa nas ba waxoon naa ko fi Cheikh Tidiane dañu ko wax ndax dañu la fenal mu ne danañ ma fenal kay waaye nag suñu leen indilee sama wax fa sinnuhu bi misaani shariati peese leen ko ci man balance sharia in waafaqat biha ngeen jël su fekkee ne dëppoo ak sharia bi ngeen jël ko su fekkee ne lañ wax ne maa ko wax dëppoo ak sharia ngeen bakk fa dem seet la dëppoo ak sharia ngeen def ko bon xam nga amul benn ay ima wala benn njiit boo xam ne boroom xam-xam boo xam ne àgg na si dara mu tey buy wax ay toppam ne leen li ma wax rek nekk leen déedéet même bu wuteeg hadis déedéet ku ko wax nga waxal ko benn imam danga ko sosal waaye duul ne si moom nga ko jële su ma xaala topp mu wax wa kaan nekk na aqi sama mbokk afdalu diin moom noonu la tuddeen afdalu diin yàqulu di wax mahalul amali palaasu jëfee bi ra'yil imaam yi ci xilaatu ilimaan allasi imaam bi nga xam ne laa yu'rafu xamuñ li xawli yi ci waxam ci sanadun wéeduwaay maa isaa lam yutlaq feeg gisuñu ala dalilin ci tegtal yu xaalifu buy wuteeg moom Abdul def ne place bi nga xam ne si li ñuy jëfee xilaatu imam bi nga xam ne xamuñ waxam benn wéeruwaay xamuñ fu mu ko gisuñ feeg gisuñ tegtal bu wuteeg moom dañ koy jëfee waaye buñ gisee tegtal bu wuuteeg moom te muy tegtal bu wér dañuy bàyyi loo dem jëfee tegtal boobu mu ne fu mu naa fii yan baqi dana xend lanaa ñeel ñu ixsaanu sanni rafet njort bi xaw li ci waxam ji su boobaa dañuy rafet njort ci waxam ji gannaaw si amuñ benn dalil bu ko mën a dindi dañuy rafet njort ne lii mu wax si dëppoo ak sharia wa naqulu ñuy wax lawla annahu su taxu doon moom loola am su taxu doon xalaat la li xawli ci waxam ji li xawli ñaaloo xam ji dalilan tegtal maa xaaloo du ko wax dañuy defal njort ne moom xalaatam bi ci waxam jooju su fekkoon ne amutoon dalil du ko wax li tax mu wax ko daf ci am dalil ndax xam-xamam ak tolluwaayam may na ko mu mën a sukkandiku amma isa talaata su fekkee ne dangaa yër ala dalilin ci tegtal wala naa ñeel nañu taqdimul amali jiital jëfe bii ci wax ci am dalil ala xawli mujtahidina ci waxi fadukat yi isa kaana dem nekk na mislu naa suñ kam min ahlil nasari ci ñooñ xool wa tas saxi bu wér su fekkee ne nag dafa wax ñu indi wax joo xam ñu gis dalil su boobaa dañ fay bàyyi waxi mujtahidoon yi
dem jëfee nga xam ne moo am dalil su fekkee ne bokk nañ si ñooñ nasar mooy am nañ xam-xam bu wér mën a gëstu waaye xamul ñuy teg saalika wax imaam wax saalika imaamu jooju imaam ala annahu te naka moom lam yasfur dafa tuufuut mooy dafa xamut bi saalika dalil ci booba dalil su ko defee ñu ne xilimaan ji booy gisee mu doon wax la dalil bii ñu am daf ko amutoon waaye bu ko amoon du ko wax loolu la ñuy jàpp su boobaa tamit xilimaan ji bu gisoon dalil bi xam loolu tamit du ci mer du ci condamné kenn bon loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu war a jëflante ak xatt yi ci sharia mooy lépp loo xam ne ji ñëw na ci mazhab yi te amuñ benn dalil bu ko mën a dindi dañ koy jëfe te am njort ci moom buñ si am dalil nag dañ ko fay ba su fekkee ne am nañ daraja mën a gëstu ba xam dalil bi moo gën a wóor la li nga xam ne moom la borom mazhab bi wax ndax mën naa am ab dalil boo xam ne buñ ko gëstoo ba sa biir dana fekk kële dalil ba mu sukkandiku gën ko wér moo tax mu ne su fekkee ne bokk nañ si ñooñ nasaru sax mën nañoo gëstu su ma xaala topp mu wax moom Charani wasam dégg naa Seydi sama sang Ali Natini bokkul Ali Xawaas yàqulu wax li faqirin ci benn taalibe faqir bi ñu ko waxee mooy si en tufa mooy taalibe mooy nit yàlla yi moom la ñuy wax faqir ndax ñoom dañ ne yàlla mooy xan ni ñun jaam yi ñooy faqir ay fuqara yàlla na antumul fuqara loolu tax ñoom ñu tuggee seen bopp al fuqara waaw nit yàlla yëpp faqir boo léegi ñu ne faqir rek mooy nitu yàlla boo xam ne dafa lépp lu du yàlla sàmmu si dara waaw mu ne doon na leen wax ne iyaaka wattandikul yaa wala di sama doom da daan wax taalibeem bi anta amala ngay jëfee bi ra'yin ci xalaat ra'aytu boo xam ne gis nga ko mu xaalifan muy wuutee li ma saxaat ci la wér na fil ahadis yi hadis da daan wax taalibeem ne kon moytu la ko jëfandikoo xalaat boo xam ne dafa wuute danga koo gis mu wuuteeg lu wér ci hadis wa taqulu wax ne haza lii masabu imaam yi ngay wax ne lii mooy ngërëm sama xilimaan déedéet gannaaw si sa ngërëm ilimaan mi gis nga hadis bu wér bu wuuteeg moom ba ko fa dem jëfee ndax toppaloo wuñ la sa xilimaan njub lañ la toppaloo fa innal aimata ndaka njiit yi kulluhum ñoom ñëpp xa tabaroo dañtalo nañ min aqwalim seeni wax isaa xaalafat bu xuutee sariha sunnati lu hóori sunna wa anta te yow mu xalilun aji roy nga li ahadim ci kenn ci ñoom bila shakkin ci lu dul sikk man fa ma baal ko lan mooy sa mbir laatu xalilum doo leen roy fi hasalu qawli ci wax ji wa taamalu ngay jëfee bi dalili si tegtal bi lu tax ñoom ñu ne dëpp bu ngeen gisee loo xam ne wuute nag suñu xalaat ngeen am si dalil bu wér ci sunna baleen suñu wax dem jëfee ko mu ne lu tax yow na nga leen di roy ba pare te boo gisee loolu doo dem roy leen ci loolu danga leen a war a roy ci loolu tamit soo gisee wax joo xam ne seeni wax la te nga gis dalil bu ko mën a dindi mu ne ba fa wax di dem jëfee dalil bi yow booba seen ndigal nga nekk waaye wuuteeg ñoom kama taqul comme ni nga waxee bi xawli imaamika ci sa wax yi limaan li ihtimaali ngir jamtalu an yakoona muy nekk loo ñeel ko dalilun tegtal lam tatla boo xam ne yëroo ale ci moom anta yow comme ni ngay waxee si wax si limaan xaj na xalaat bi yow dalil ba nga xam ne moom la limaan sax ba wax ko gisoo ko wa zalika naka noonu hatta la tu'attila ba doo neenal alxamal jëfe bi waahidin ci kenn min huma ci ñoom ñaar li ñuy bañ mooy nga bañ a jëfe kenn soo gisee dalil ba fa wax ji di dem boo gisul dalil jëfeel sa waxi imam te jàpp ne si dalil la tegu boo xam ne yow danga koo gisul danga koo xamul wa fi qawaidi saroqi ñëw na si téere bi nga xam ne ni nga ko tuddee sa saroqi mooy fonki saroq mu ahmad saroq lañ moo ko taale ñu suñu saroq yi mu ne al ulamaaw boroom xam-xam yi musaddiquuna ñuñ dëggal lañ fi maa yanquluuna ci la ñuy toxal boroom xam-xam yi dañ leen dëggal ci liñ toxal li anam nag ñoom wakkiluuna ñuñ wóoruloo ñuñ wakkil lañu maanaam ñuñ dénk lañu li amaanaatihim ci seen kóolite si seen kóllëre yi fi maa yaquluun ci li ngay wax ndax ñoom duñu warlul lañ seen li ñuy wax seen kóllëre yi dañu leen koy warlul bon nag dañ leen a war a dëggal ndax xam nañ ne ñoom li ñuy kóllëre la te xam nañ kóllëre lu mu toll ci fu yàlla
bon dara jëru leen ñu si dem di fen pour lan di wax lu du dëgg pour bugg am masaf rek day def dañ leen di dëggal li annahu ndax seen wax jooju natijatu xul yi mooy ngërtal seen xel wala asmatu mucc bañ a tàbbi si njumte xayru saabit saxul lahum ñaar leen dañ leen di xamal ne loola ñu génne seen masab tëral ko seen ngërti xel la waaye nag mën nañoo juum mën nañoo jot dëgg bon fa yàlla sim dana war a tabasul gis setantal war nasaru ak xool talaban ngir sàkku lil xaq ci dëgg wa taxqiq ak dëggal moo tax nag ñi nga xam ne am nañ xam-xam bu mën am mën a seet war nañu setantal xatte bu ñu ko wax ñu setantal seet ko gëstu ko ba xam dalil bi teg am na beneen dalil bu ko gën a wér wala déet laa ixtiraadan du caage ne ngay contre alal xaayli ci wax bul ñëw rek contre ki wax ne kii li wax nii naa teewut gëstuwoo ko ba xam am na dalil wala amul dalil wala yow lii nga gis dalil ñu ne xaddis la ndax xaddis bu wér la wala bu wérul ndax danañ ñëw ci kanam pour ki war a weddi wala muy critiquer dafa war a am ay jumtuwaay wan naaxilu ak aji toxal ji wala wan naaxilu aji toxal ji in alimat dem xam na diyaanatuhu diinaam woo fuuru xel mi ak bëri xam-xamam wasalimatam mucc loo ñeel ko maalam yëfam loo xam ne déggu ko wëcc ak xanamam aw lam yaxrif wala xamut aslu cosaanam in xaaba dem fàddu na wujjudu ak nekkam is ngax laallahu xamaana binaa banaahu tabax na ko ala aslin ci cosaan loo xam ne laa ilma lana den ñu am xam-xam bii ci moom mu ne ki nga xam ne moo toxal dañu xam diinaam xam bëri xam-xamam xam mucc ci moom loo xam ne déggut ak xanam du ci dugg wala xamut cosaan la wala mu fàddu ko du si la muy tabax bon da koo tabax ci cosaan loo xam ne mën naa am ñun xamuñ ko su boobaa bon ñun waruñ ko wedd fekk dañuy am dalil bu waree ne lii am na cosaan wala wuute na ak cosaan li nga xam ne moo wér feen xadara ndem teew na tala bu ñu sàkku bii ci moom su fekkee dafa teew ñu tàkk ko ci moom laaj ko su meen attaa ndem dikkee na al muta aqiru kuy mujj ki nga xam ne moo mujj ñëw bi maalam yasduq ci loo jiituwul ilay ci moom foofu moom ala rutbati yi aji nekk na ci darajaam su fekkee ne ki mujj ñëw moom itam dafa indi loo xam ne jiitu woon ci bi maalam yasduq ilay loo xam ne kenn jiitu ko ci bon moom tey nekk ci martabaam wala yàlla si mu du war alxatfu koccel mooy ayibal wala isaatul adabi du jàgge ne ñaawal teggin maa wànd ak moom ki mujj a ñëw tiin bu indi ak itiyaadam wut ay dalilam ñëw lam indi kenn waru koo koccel kenn waru koo xool duñu wax ne kii dafa xuuteeg mag ñi li wax ñi waxuñ ko foon wala li déedéet dañu seet ndax li mu wax da koo teg ci xam-xam ak tegtal wala déet ndax wax na leen nag ijtihaad duwul ne dañ koo tëj ndax alquran am na nusul ak tanasul li annama sabata ndax naka la sax na min adalatil mutaqaddimi ca maanug aji jiitu ji xaadin dafay war bi rujooy ci delloo lil xaq ci dëgg xend bayaan yi ci biralam ndax li sax ci nga maandoo ki nga xam ne moo jiitu woon dafay waral muy dellu ci dëgg saa yu digg nga leere law samewo su ko déggoon foo moom mol sumun kuñ waral la bii ci moom in addaan dem yóbbee na li naqdi qawlihi ci firi waxam ji su fekkoon ne ka jiitoon dañu dafa ñëw ci ki mujj ñëw gi indi dalil bu wér ka jiitoon xam ne lii dalil la dafay delluwaat ci waxam ji ba pare waxam ji mu tawaxoon mu firi ko wax ne ah maa waxoon lii kat waaye gis naa dalil boo xam ne moo gën a wér fa ma tegoon sama tànk léegi nag bon tegg naa sama tànk foofu maa ngi ko teg fii ñoo amu si duñu si am benn complexe maa xaqiqatin ànd ak dëgg-dëgg la arji xiyatin du caagee ne ak yaakaar rek
xaqiqa lay nekk boo xam ne nag du yaakaar naa wala foog naa isil ixtimaalu isan li ixtimaali ngir ak jamtalu mooy ak musbitun bu sax la ñeel ko waaw dafay am jamtalu mooy taxawaay boo xam ne dafay sax ñeel ko wa man xaalafa ko fuute na wamin sàmm ci foofale xaalafa la wuute a imatun mustaxirin umma kilimaan yi ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw ci xeet wi awaluhaa njël beneen foofu la seen wuute nekk waaye wala mu nekkul xat xan di kocceel mooy wàññi fi waaye diñ ci kenn minuñ ci moom foofam déggal loolu ñoom ñi mujj ñëw dañoo gëstu am ay dalil yoo xam ne xaj na ñi la amuñ ko woon moo tax waaye du caagane rek dañoo ñëw pour di leen gotti wala di wàññi seen dara déedéet ndax ñooñu jomb nañ loolu ndax diine lislaam toujours li ñu soxla ñoom ñëpp mooy xaqiqa bi nga xam ne buñ si taxawee di si jaamoo yàlla yàlla mën ñoo gërëm loolu moom ñëw ci xawaayidu solo ahmad salox loolu la wax wa fi sahabil ibris ci xurusu ibris ibris xurus la rek téere bi noonu lañ ko tuddee inda qawli taala ci wax yàlla dem ne yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayiban yéen nit ñi lekk leen li génnee ci suuf si ngir muy lu dagan lu teey maanaam lu génnee suuf li ngeen si lekk na nekk lu dagan lu teey lu dagan mooy loo xam ne xamen bi ni nga ko xamee sharia da koo tëral tayib mooy loo xam ne dafa neex du nekk lu xaraama du nekk métti du nekk deret du nekk yàpp mbaam xuux du nekk meññet mu ñorut du nekk lu nëb xabis bu tayib lañuy wax meññet mu nëb boo ko lekkee lor mën la si meññet mu ñorut boo ko lekkee mën na la lor loolu tayib tayib dafay neex dafay ñor neex du nëb ba pare nag nga xamee ko ci nag xamin bu dagan loolu mooy xalaal wa amal ixtimaal ndaal sukkandiku ala imaamin waahidin ci benn xilimaan mutlaqan faw ci jameel masaayil ci mboole masala yi kam majarat comme ni mu dawee bii ci moom ala aadatu aada ji al yow ma tey comme ni nga xamee ne tey loolu moo ëpp ku nekk sa xilimaan ngay ngoy rek moo tax wuute duñ mën a déggoo waaye su fekkoon ne dañuy nangoo di dajale di waxtaan yu bëri dana jeex waaye ku nekk sa imam rek ngay jël teg ko muy modèle nga ngoy si kale ngoy fële julli ñi duñ mën a dégg te loolu intérêt xéefar yi la intérêt ñuy xeex diine la ndax li Asan Banaa waxoon bi nata'aawan fi mattafaqnaa wa nata'aasar fi maxtalafnaa ñu mën a ànd nekk benn masalan si ngërëm Maalik inda muqallidin ci koo xam ne daf koy roy mu ne fa laysa bi muxlisil déet muy aji sellal li lu war a ci sàmmte loolu duwul sàmm gu sell wala bu dee mënta ñàkk mina suwaali ci laaj fi kulli xadiyatin ci bépp xatti taarada boo xam ne gaar na in kaana dem nekk na fil waxtu ci waxtu wa loolu ñu koo xam ne xeewoo na li suwaali ngir laaj maanaa bañ a génn ci sama ngësim maali mu ne loolu nekkul war a li doon wax mooy nit ki problème bu ñëw rek war nga ko laaj ca waxtu wa te ñi nga xam ne am nañ xam-xam buñ ko mën a joxe fa in adima dem ñàkk na fa rubama yaqbalu amaana ñu nangu usuru ngantam fil baqaay ci des ala muqtaqadi yi ci pas-pasam fi muqallidi yi ci ki mu roy insha allahu taala su fekkee ne dafa laaj xaddi bi dafa ñëw mu laaj ko ñi boroom xam-xam yi ne yëpp amuluñ ko benn tontu boo xam ne ji am na gën naa wér li nga xam ne mooy masabam bi mu ne su boobaa mu des ci masabam ba boobaa kenn du ko ci yedd waaye su fekkee ne am na boroom xam-xam nag yoo xam ne ji mën nañ ko wala am nañ xam-xam boo xam ne am nañ si xam-xam dafay dem laaj leen su boobaa moom jaana wàcc seexul xultu mu ne seexul ma ne inna hasal kalaam nag wax ji nag min hasal imaami li ñu wax ci ilimaan bi boobu moom fasul maqaami mooy perab maanaam mooy sax-saxu taxawaay bi maanaam loolu mooy fi ñu war a taxaw fa indoo naka moom ajibun lu xéeme la soo gisee problème gaar la xoolal sa masab fekkee ne wax na si weer fekkee ne gisoo
te ne nga dem laajte ci borom xam-xam yi yàlla li mu wax ne fas'alu ahla zikri nag lañu wax ñi nga xam ne dañoo jàng xam waaw comme ni ko borom la waxee booy laajal ulama yi waaw su ko defee ñoom danañ la si waxal buñ la waxee la nag loo xam ne indi la dalil bu gën a wër li nga nekk nga jëfe loolu suñ ko indiwul nga nekk ci la nga nekkoon mu ne lii nag mooy fasul maqam fasu mooy jaaru per bi nekk ci kaw ni mu fesee noonu mooy taxawaay bi rek mooy fi nga war a taxaw foofu mooy taxawaay bi lu yéeme ne rek mu ne nanga si dëgëral sa loxo mooy jàpp ci bu baax fa innahu nag moom nafisun lu seer la fi baab yi ci buntam bi li ànd la si ndax ka nga xam ne tajamada dafa way ala qawli imaamin waahidin ci waxi benn xilimaan wala yaxmalu jëfe bi qawli xayrihi ci waxi keneen min al aimati ci limaan yi laa waraa di rek sàmm loo ñeel ko bi darura ci lu mënta ñàkk ki nga xam ne dafa ne man sama xilimaan ji rek moo nekk ci dëgg ñeneen ñi sama fu mu ne kooku kenn du ko mën a nangul ak sàmm mu ne amul wara wala yakunu du nekk timin min fuhulil ulama yi ci kuy yi boroom xam-xam yi abadan kooku timin du mën a nekk xam boroom xam bokk ci ponkali xam ko boroom xam-xam yi ndax xam-xam dangay xam lépp baa nga xam lépp waaye boo ne man li ma xam rek daa si nekk doo mën a nekk boroom xam-xam bu mag li annahu nag moom laa yasalu du laaj ahadan kenn min al ulama yi ci boroom xam-xam yi al mutabahirina ñi géeju ñu say an dara min umuri diine ci mbiram diine ndax kooku day doyloo mi woon dafa xam ne man soxlu ma de du laaj boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo géeju si diine du leen laaj te bu leen laaju xam-xam moom du yokk wala yaxmilu du ko teg ala zalika jolu ila afatu man ittasafa lu may gàkk ayiba ki nga xam ne dafa melokaanu bi waahidin ci kenn min xaaj ci moom koo xam ne dangaa melokaanu benn gàkk ci yooyu laa yakunu du nekk min akabiril ulama ci borom mag yi borom xam-xam yi abadan bon dafa daxal mu ne walaa yaxmaluhu du ko yóbbu ala salika ci loolu mooy sax ci ngërëm bi rek bañ a laaj kenn du ko yóbbu illa afatun lu may ay gàkk koy yóbbee illa afatu man ittasafa gàkk ka nga xam dafa melokaanoo bi waahidin ci kenn min ha la bokk na si laa yakun du nekk min akabir abadan min ha bokk na si itixaasul jahli xelman mooy bokk na si li nga xam ne day tax nit ki du bokk ci borom xam-xam mooy jàpp xam-xam réer muy xam-xam li ànd nag moom laay ju du xam masaban benn ngir min masaayil aimati ci ngër yi ñi xilimaan yi ilaa wa taxtarihi lu may dana gaar ko nawaasulun ay wàcc-wàcc laay ju du lu xam laa ñeel ko nasan yax minal kitaab yi ci téere bi min kitaabi ahlil masa bi ci téeram ñooñ ngër moomu fa isa lam yatlub bu sàkkuun xelmuwaa xam-xamam min xayri ahli zalikal masa bi ci ñeneen ñu dul ñooñ ngir moomu wa baqi mu des jaahilan di aji réer di yaa ci moom su fekkee ne yow problème dafa ñëw boo xam ne sa masa bokku ci te xam ne yeneen masab yi suy def nga ne man nag du ma dem si beneen masab di fa laaji ñu ne loolu mooy ak réer ndax loola doo ko xam loolu jaaduwul faqad istaxasa jël na aljahlu xam ji réer man muy xam-xam léegi def na réer muy xam-xam ndax koo xam ne danga ne man li ma xam suma sëriñ bi li mu xam su ma gisul li ma xam du ma laaji keneen loolu mooy dangaa jàpp réer muy xam-xam moo taxoon Saafi ma waxoon ko waa Misra waqad taqaddama jiitu woon na anna Shaafi naka Shaafi radiyallahu taala anhu qaala maa raaytu gisuma ko ahli Misra ñu mel ni waa Misra ittaxasoo dañoo jël aljahl réer alman muy xam-xam ñu ne ko lu tax mu ne li annahum naka ñoom sa'alu dañoo laaj Maalik an masaayila ci ay masala wa qaala mu wax Maalik laa a'lamuhaa xawma ko fahum ñoom laa yaqbaluuna duñ ko nangu mi man ya'lamuhaa ci ka ko xam dañoo laaj Maalik ay masala mu ne xamu leen te am na ñeneen ñu ko xam ñu ne ñoom duñ ko jëlee ci ñu ko xam mu ne looloo tax ñoom man dañ maa jaaxal dañoo def jël réer muy xam-xam li anna Maalik naka Maalik xaala wax na laa a'lamuhaa xamu ko ndax Maalik na xamu ko rek ñu ne gannaaw si Maalik xamuñ ko duñ ko laaj fenn duñ ko wuti feneen wa minha bon loolu dafay tax nit ki du dokk ci borom xam-xam yi wa minha bokk na ci attakaburu rëy ani su'aali xayrihi ci laaj keneen ku dul moom léegi yow danga ne man duma laaj keneen ku dul samay limaan yi loolu tamit dafay indi nit ki du mën a nekk borom xam-xam
li allah yuqaalu ngir ñu bañ a wax ne annahu naka moom maa saalahu laaju ko maa saalahu laaju ko fulaanan jiw illaa li kaw nii ngir la may nekk aalamu di gën a xam fa taraka mu bàyyi as-su'aal laaj li sa nii ngir jotam ana su'aala naka laaj gi yusxitu dafay wàcce riasatu ak njiitam ak darajaam ki nga xam ne borom xam-xam ni nekk ci jaal am problème xam ko ñu ne ko demal laaj ko diw xam na ko mu ne du ko laaj ndax bu ko laajee day jàpp ne moom keneen ko gën a xam te bon day wàcce darajaam ji nga xam ne moom mooy place bi ko biñ ko tegoon ci xam-xam léegi nit ñi di wax ne kii kan ndeke raw mu ne loolu tamit day tax nit ki du mën a am nekk ci borom xam-xam yu mag yi walam yedri te xamul wala moom ana ulul martabati naka yëkkatiku daraja laa yam nu du tere ataalum xam daraja du tee njàng dafa yokk sax li ànd xata ndax juum min ashaabil marati bi ci borom daraja yi al-uliyya yu kaw yi ak boobu moo gën a ñaaw ki nga xam ne yow kilifa nga wala imaam nga ñu laaj la masala xamoo ko nga dem di jëfee sa ñàkk xam-xam nga njuumte la ngay dem moo gën a ñaaw nga dem di jàngi jàngi moo gën nga dem di def loo xam ne dafa ñaaw waaw bon ñu taxaw foofu bu subaak jàmm ñu continuer wax jooju mu gën a leer ci nit boo buggee nekk boroom xam-xam dangay gëstu masab yëpp nga xam ko laaj loo xamul nga laaj ko xam waaye boo ne man duma laaj ko xam dangay def xam-xam réer muy xam-xam ñaareel bi dangay dugg ci rëy nga bañ a laaj keneen ndax dangay jàpp ne boo ko laajee dañuy wax ne moo la gën a xam wala dafay wàcc sa daraja mu ne xamul ne borom daraja yu koy waruñ leen a tere njàng ndax njuumteel borom daraja yu koy moo gën a ñaaw dem jàngem kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp lépp luñ ci wax mu taseeg njub yàlla nañu ko yàlla jëf kàgg ñu mën koo jëfe luñ ci wax ma njuum te yàlla nañu ko yàlla jéggal te xamal ñu ko ñeen ñi koy jàng yàlla na leen ko yàlla déglu jëflu leen ñu xam ne lislaam diine hubbeeku la ci lépp ci xam-xam ci njub yonent bi rek mooy maksum ñi koy roy nag doomu aadama moom gannaaw si amoo maksum sa masab boo ko toppee su fekkee am nga xam-xam waaye nag boo amul xam-xam da ngay roy dana la wax nag xam-xam bi nga xam ne ji mooy tax nit ki war a mën a taxaw di fatwa wala muy def ijtihaad waaye nag soo gisee loo xam ne ji wuute na ak sa wax masab boobaa jëfeel loola te du yàq dara ci sa topp masab ba nga toppoon waaw bon nag terewuñ nit ki am masab waaye li ñuy bañ mooy parloo ci masab ba tax mu balo nga gis fi xam-xam wala dëgg goo xam ne xam ne ni dëgg la nga bokk fi ngir parloo moo tax nga bokk loolu la ñuy tere yàlla nañu ci yàlla mosal si parloo yàlla nañu defal jàmm yàlla may ñu kattan ak wér ba ñu mën koo yeggale ci barki yonent bi yàlla nangu koor yegg naa fi léegi jaamu yàlla yëpp wala yàlla def leen mag may leen xam-xam yu ànd ak njub may wërsëgu ànd ak barke man ñu gudd ànd ak wér mag ñi yàlla yàgg leen fi réew mi yàlla def fi jàmm ak dal tànnal ñu ay njiit yoo xam ne ji dañu sàmmal suñu diine tàmmal suñu alal sàmmal ñu suñu bakkan allahumma salli ala sayyidina